koor gi ñëw na kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ mañam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam ma ñam leen ko ku ñam ma ñam lii neex na ku ñam ma ñam. Oui. asalaamaaleykum. Aleykum salaam. sang Diallo. Fall Diallo na nga def. Diallo na nga def. naka yaram bi. wallaay gëj naa la. wala dal la. sant bu baax. na nga def. naka yaram bi. naka njaboot bi. ana xale yi. ba yàqu nga ko. naka bëri maa mën a bëri bagage rek. wallaay livre yeeg téléphone bi kii Fall na ngeen def. wallaay nama la Diallo. sant bu baax alhamdulilah. na nga def. barikalla. man lay wax dëgg yàlla seen malade bi laa indiloon lii dégg naa dafa feebar bu métti. malade. jërbaat bi da nga jaawale sama kër amul malade. nga ni la. sama kër fii amul malade. am na malade waaye yow itam seetal sa xel bu baax. banaana bii kay li tax ma jënd ko malade bi moo tax ma ñëw. non man li ma jaaxal sama biir kër man maa fi nekk ak suma doom suma soxna ak suma jarbaat mais amul malade. xam nga man bu ma toogee ay fan gisuma ko wala may xalaat te dama daan gisee moom mu ñëw sama kër ma jox ko mu lekk ba suur naan ba màndi. kan ci la sama jarbaat. sa jarbaat bi da ngeen a daje hôpital. déedéet dafa am médecin bu ko xool sa kanam. déedéet. moom moo la ne daf feebar. waaw waaw. non moom feebarul de. xalaatal sa xel bu baax. xam nga ma kilifa laa nag du ma jóg naan dox rek ñëw nii rek. dëgg la kilifa nga du ma werante yow waaye nag lu tingoomul sedd rek baaxul. xaaral tuuti. Nafi viens ici. moom dafa ñëw ba sa kër mu ne la feebar. man daal xam naa ne dafa feebar yow kay yaa yaakaar ne da nga soxna si. ana waa kër gi. léegi Fall. Badara doon la. jàmm rek. na nga def. alhamdulilah. gëj a gisee. naka yi tey waa gis nañ gisee. macha allah. alhamdulilah. Fall. Barakallah. Bon, c'est simple. góor gi vraiment je l'apprécie beaucoup. Il est venu aujourd'hui dama foogoon ni man la jël décision seet si ci koor gi ndax defe naa ni li ma gëj a dem jàkka yi mais ñu ngi doon daje fajar gi jàkka. Bon à ma grande surprise nee na ma dafa seet si malade ci kër gi. kan moo feebar mu ne ma sa jarbaat. mais sama jarbaat benn jarbaat moo fi nekk Sayer dafa feebar. pourtant Sayer dafa feebar sax. ah waaw moo tax dafa ma feebar. non madame non. fan yii yëpp dafa feebar non xoolal xam nga lan la wuy ma non man bëgguma affaire yi man j'aime pas ça tu sais on a vécu en France et on a vécu que la pure vérité pourtant il est malade. mais lu tax ngay dagg suma pooj. non daggul sa pooj. ah nga xaw a kii non attends may ma toujours góor gi kii xam na ma elle me connaît très bien fii amul malade Sayer dara jotu ko dafay tappalee fukki dërëm jotu ko. Sayer ñemewul loolu yow seetaatal sa xel tey loolu la dal. Je vous donne benn exemple bu ndaw pour wax la gis nga àdduna heureusement da nga ma fekk may lire Molière parce que dafa am la maladie imaginable gis nga moom le gars dafa toog di xalaat naka la nit di def ba feebar est-ce que yaa ngi may comment ba ni muy xalaatee naka la nit di def di feebar bon lan lay amee maux de tête les maux de ventre la rougeole et d'autres choses pas mal de maladies ci xalaat bi muy xalaat nan la nit di feebaree nan la nit di defa feebar ba mu mujjee feebar ma. baatu li nga doon jàng feebar yooyu moo ñëw sa xel nga ni kii feebarul. Sayer dafa feebar. waaw après nga kon je vais vous faire léegi ngeen gën leen ko yombal ngeen bu ngeen ko hôpital man ma am suma jarbaat xam suma jarbaat mu bëri tappale bu ñëwee sa kër dàq ko dafay tappale feebarul dara jotu ko xam nga lan la dafa bañ a wóor. dafa bañ a. kese. bon comme man dama teg ci bi foofu donc maa ngi leen di bàyyi ngeen waxtaan ko. waaw lii mel na la woon banaan. waaw bu ñëwee.
non dama bëggoon avec tout le respect que je vous dois nga yóbbu ko kër ga boo demee boo ndogoo ba pare ça peut servir de dessert mën nga ci dessert ah maa ngi jégalu bu baax nag bu baax a baax ak jërëjëf waaw xam naa li ko jëndee woon ba kii am boo demee yow mii merci yaa xam mag de wax dëgg yàlla mais ça c'est de la foutaise hein mais c'est lii moo ci des comme man mënu ko def suma kër léegi il a fallu que il sort à la voisinage naan leen que bon man wooruma comme ça moi j'ai vécu 30 ans en France foofu la ñàkk koor dàqee amul benn année bu ma wóorul je te jure devant Molière. père na nga def ça va waaye yow sa waa kër ñi dañuy dara dalu la yow nga ni moom da ngaa feebar loolu dal non vraiment père je suis désolé quoi il faut la prévenir la maison il faut toi nga prévenir ma quoi pourquoi pas prévenir loo ma. léegi daal bu may ñëw dama lay tàggu. waaw parce que booy ñëw sama kër war nga ma mën a xamal ne ma maa ngi ñëw ma mën a xam nu may doxee ñoom ñun lu ñu wax feebaru ma. nee nañu dara dalu la. xam nga les Europe là il faut personne danger assister wa ko il est mort. wallaay. te sama nijaay comprendre quoi moom mu ngi jóge Europe mais xamul dara li géej gi riir. man sax dama defoon ni bopp bi daa toj ndax man bi ma ñëwee jabar ji nee na ma da nga feebar. moom mu sax fi mu sax rek. dama fiibar. te lii yow laa ko indiloon wax dëgg yàlla. waa sax yar feebaroon na. ah dara dalu la. dama fiibar. waaw jàppal ci lii. yow laa ko indiloon rek. du dëgg. waaw léegi xam nga lu bëgg. soo waratee ñëw ci kër gi bul woo ma bala ngay ñëw yow sa jartul nga ñëw bàyyil may ñëw ci kër gi. bii de maa la tooñ baal ma dootul am. bàyyil may ñëw dégg nga jërëjëf incha allah dina fi jërëjëf Sayar. Sayar jërëjëf. Sayar yow fii ba noo de. waaw dëgg yàlla. ci bu feebar yow. ok père jërëjëf ah merci. Sayar. oui. da ngaa feebar dëgg. père man loolu kenn wérateetu ko man wéruma. Sayar lex yii lii ku feebar dina mel nii. Sayar yow mii sa feebar bi baax na de. parce que kii boo noo de. est-ce que ça va. koy wax ça va. yow xanaa da nga maa mujjee bëgg a far war na benn yoon. waaw yow wala yow nga bëgg maa wan na lekk ma. njog téef bi nga doon man du ma somoroom. yow xam nga mu baax yow. père yow pompo. yow pompo. pompo ay merde boo ma nee tee pompo ma wax loolu bon. ay fet. nan nga mën a dimbali merde waay dans la terre. nga. c'est pas normal quoi. il est fou hein. koor gi ñëw na kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ mañam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw ay jëleen